assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñu bokk djulli ci mbokk talibé ñu ngi ci ay baye ñu ci jamm bu baax waaw photo bi dañ ñu leen di wan ni am sa gëy dañu tuddu da féré ay mbokkom nañu bëgg yaag nak mais képp ko gis nga wone ci numéro yoy ñu montage ci photo bi wala boko xamul te gisoko nga jëlal ni vidéo bi partager nako Facebook wala la bëkk ci groupe bi WhatsApp lepp lo ñu ci mëna jappalé rek ba mëna ñu bis waat ci ñun ñu ngi def ko wa salaamu alaykum wa rahmatullah بسم الإله ينمو آي بلا مناي والانتهاي بسم الإله ينمو آي بلا مناي